guys dama ñëw léegi nii ñëwoon Saly donc di delluwaat fi ma dëkk nii fi nga xam ne foofu laa dal waa ji nag moo ñu jël mu nekk benn jàmbaar benn sénégalais un compatriote ma bëggoon ko laaj lu ndaw rek mooy naka la gisee la première année en fait du PASTEF au pouvoir ñi nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye du suñu président de la République ak son premier ministre Ousmane Sonko. jàmbaar waaw noo tudd sax déjà. man Ousseynou Diop laa tudd. Ousseynou Diop ok yow lan ngay door nii fii Saly. man entreprise la bu defar ay tali. ok 2TR terrassement et travaux routiers ay tali maa ngi si tali yi. ok yor ay machine yor liggéey ay def ay terrassement yu mag a mag. ok waaw. mais jamono ji lan ngay door nii. non non moom laa yor sax. am ngay door nii. waaw man dama yor ay chantier biir foofu. fi ma la jëlee noonu. waaw si ginnaaw laa ok am ay pavage yu may def foofu. ok léegi naka nga gisee moom suñu première noo gisee dëkk bi daal. dëkk bi sant yàlla ak neex. yaa ngi naan dëgër na quoi. non dëgërul dëkk bi Sénégal dañoo toll si foo xam ne grand. Sénégal foog ñu yar dëkk bi dafa demoon ba yàqu complètement ba yàlla gis nga ñëw Diomaye ak Sonko. du hasard Sénégal fii. te Sénégal demoon nañ ba jikko yëpp yàqu na. te Sénégal ku xam di Sénégal bu njëkk at bu tey nga xam ne Sénégal mu ngi dox parce que changement mu ngi am. ndax léegi éducation baa ngi changé. tey yow soo demee mairie bii. bu Mbour bii bu njëkk avant nga dem mairie Mbour déposé benn këyit. da nga toog 3 jours 4 jours doo ko jot. tey soo ko déposé léegi da nga ko jot lu waral loolu. nga dem feneen déposé sa këyit tey nga jot ko lu waral loolu. amutoon jamono Macky Sall amutoon jamono Abdoulaye Wade kon Sénégal mu ngi dox kon. ñu ngi sant yàlla kon gis nga ni gars yi li ñu naan dafa métti daal. dara méttiwul parce que Sénégal normal wala looloo am. dafa war a gën a dëgër dëgëragul. Sénégal war a gën a dëgër quoi. parce que éducation bi yar bi. dafa yàqu loo bëgg wax foofu. jikko yi ñoo yàqu Sénégal dañoo war a yar foog ñu yar foog gars yi yar ñu parce que éducation amatul Sénégal. su ma comprendre léegi daal moom mooy dëkk bi dafa war a saf non war a neex. dafa war a safagul de dëkk bi daa war a saf sap. ok mooy tax mu war a neex. ok moo tax mu war a neex parce que safagul mais nag ku xool Sénégal daal. xam ne Diomaye macha allah Sonko alhamdulilah yàlla na leen yàlla dafa jàmm. Sénégal daal vraiment ñun suñu xel dal na. avec agression bi wàññeeku na. rey gi kañ nga gëj a dégg kañ nga gëj a dégg ne rey nañ sànni. kañ nga gëj a dégg ne violé nañ. kañ nga gëj a dégg ay moor sax nag laa wax. jamono bi ñoom Diomaye toogee ba léegi sénégalais yi macha allah ku dee yàlla moo la rek. ah mais yow sama yaay dafa mel ni waa Pastef rek. non waa Pastef bu ràqatu nga. non demeewul noonu sax. yaa ngi ràccal dëgg. yaa ngi ràccal gars yi de. yàlla xam na ne demeewul noonu sax xoolal. man si dëgg rek laay dox. Sonko su doxatoon rek ma taxaw ne Sonko doxatoon. gars yi li ñu wax ni Sonko dafa bëri lu muy ñàngal jamono ji. non mais pouvoir bu mu yore dafa bëri affaire yooyu loolu noo ko gisee. pour yow c'est normal wala. Sonko daal sa waay xam nga lu ñu koy ñaanal. yàlla na ko fi yàlla bàyyi fii ba 2050. amiin man bëgguma sax. man fu mu toll nii damaa bëgg élection yi sax ay 2029 bi sax. élection sax warul am. pour man kon lan moo war a am nañ bàyyi gars yi doxal. déet grand yow loolu du démocratie la. kay xam nga pourquoi. dañoo toll si defar te yàlla moo ñu indil gars yi. kon gars yi maa da nga leen def ay wàllu yoo fu mu nekk nii déjà te dara xewagul. mais Sonko ku xool Sonko xool Diomaye macha allah yow bu ñu toogee Sénégal ba léegi lépp a yomb dañuy waxante dëgg rek korte ren bii nii ku xool soble ñaata la. pomme de terre bi kilo bi ñaata la. dañu waxante dëgg quoi dañu waxante dëgg. te parce que daaw luy dëgg bi dëgër soo amee 75000 da ngay am xar. waaw Mbour fii 75000 80000 da ngay am xar te bii Macky Sall toogee fii mu loolu mënoo ko am. dëgg la billaahi wallaahi talaay loolu mënoo ko am. dëgg la waaw léegi nag am na lenn rek lu ma la bëgg ñu tëjee ko. moom mooy jamono ji gars yi di wax yu di xalab ay wax yu xaw a ñaaw daal ci kaw ku mel ni Ousmane Sonko. premier ministre. parce que loolu noo ko gisee parce que dañoo gis ni opposants yi dafa mel ni Sénégal fu mu nekk nii ñu bëri dañoo lem seen génn. bu ñu mënee wax loolu. bàyyi ay chroniqueur ak ay sénégalais lambda di nekk ci télé bi rajo yi di wax di yëkkati ay kaddu wala internet bi. kaddu yu ñagas daal ci kaw di ko teg ci premier ministre loolu noo ko gisee ak yenn mesure lañ ci war a jël. non mesure wala tamit ndax c'est normal. non ndax dëkk démocratie. non démocratie nag taxul nga taxaw war a saaga yow démocratie daa tax ma war laa saaga. daa tax ma war laa nangam ak nangam mais xam nga Sénégal ñun mooy li ma la wax sànq mooy que ne. yar gi moo des. jikko yi yàqu na ndax bu njëkk li fi amoon si jamono Macky Sall fii Macky Sall moom moo ko yàq Sénégal sax ak Abdoulaye Wade. ndax yow jamono boo xam ne yow ay kumba am ndey ñàkk ndey Sénégal yàqu complètement moo waral lii tey mais ku dem ba tey jii nga gis ubbi sa benn réseau xoolal ku mel ne yow tey macha allah tey li nga def nii. yow dañ lay ñaanal yàlla defal la jàmm nga dem nga dem ba
am sax télé yow. parce que yow loolu laa lay ñaanal parce que yow gënee nga quoi. amiin parce que tey jii nii foofu lañ toll Sénégal mais tey nga ubbi sa benn page internet. di jël ay nit ñuy saaga. di jël ay nit ñoo xam ne tey li ñuy wax teguwul si yoon. waaw ay xale di koy dégg. suba ñu koy doxee. loolu moo war a jeex Sénégal. mesures yi saf lañ war a jël. dëgg la yow daal kon daal loolu daal tu es contre quoi. loolu moom teguwul si démocratie teguwul si dara lu reewande. waaw dëgg la waaw teguwul si dara. war nañ gën a safal quoi saf ku ko defati ñu jàppale yóbbu la tëj la. waaw dëgg la tëj la yóbbu la sax nga dem bay wala nga dem defi leneen. loolu moom man mii di wax ak yow moom ànduma ci quoi parce que foog naa du respect du teggin du cër te pour man sax say gars yi li ñu leen may sa dafa ëpp daal. non ëpp na loolu boo ko defoon fu nekk nii en Europe. non ëpp na grand boo ko waxoon président européen bu munti doon. ëpp na yow doo fanaan. ëpp na doxul. doo fanaan doxul quoi doxul vraiment waaw. doxul gars yi bon suñu waa ji mi ngi nii tur bi fàttali Ousseynou Diop waaw Ousseynou Diop nag mi ngi nii waaw moom moo ñu yóbbu fu nekk nii fi ñu jëm. donc mu nekk waa jooju xam ne dégg ngeen kàddu yu mu sànni quoi ci dëkk bi kon dëkk bi ñii di wax dafa saf moom nee na dafa war a gën a saf parce que dafa war a gën a neex après waaw ok jaajëf waaw nii la ñuy jël à droite ok bye